combat Ada Fass ak Lac de Guiers combat bi nga xamante nii la combat bu doy waar la waaye dama gis ne combat bi combat safara la. Mara buy génne nañ Lac de Guiers du moromam ci benn côté. déet combat bi combat. ñi génn ne Ada Fass du moromam ci benn côté. waaw parce que buux na ko mu daanu. ko déedéet loolu du lambu ji de. loolu du lambu ji de. waaye Ada Fass mi buux Lac de Guiers rek mu daanu. ma ne loolu du lambu ji. lambu ji. du ay buuxante de. est-ce que mënu kaa tojal lool noonu mu daanoo noonu. dara du ko tojal daanoo ba toog sëñ Xaadim. waaw mais. ma loolu mosuma xaa gis. Ada Fass mbaxana mi waddul. waaw loolu tamit dëgg la. ay sëñ Xaadim bërëm réew. Ada Fass mbaxana mi waddul xanaa. waaw kon jeex na. bu Lac de Guiers jonkanee. Ada Fass mbaxana mi wadd na. waay waaw loolay tontu bi. ñàkk caaxaan yaa ngi dégg. bu Ada Fass bu Lac de Guiers jonkanee. mbaxana Ada Fass wadd na kon foofu lan lañ fa mën a wax. maanaam kii ñoom ñaar ci wàllum gàllaaj ak mystique ku taxawagum ci kaw. gàllaaj gi lambu safara la. Ada Fass ak Lac de Guiers. Lac de Guiers lambu safara la ñoom ñëpp ay zulmaane yo la ñuy indi. mais ci côté Ada Fass. fas yi ñoo fay ëpp. boor Ada Fass. waaw. parce que gis nañu rek muy takk ay fas yu bëree bëri. loolu fas yi daf ko gàll dugal ko ci biir. déggoo li ma la dama ne la. Ada Fass fas yi ñuy ëpp ci ginnaawam. moytu leen Serigne Khadim borom réew mi. te Ada Fass ay pël dañoo nekk ci ginnaawam. ay pël yi fas. ay pël yi fas. Ada Fass. Ada Fass. dafa am lu ko galgal ci làmb rek. waaw mais heure bii waroon na ko fekk mu nekk ci yeneen mission ci làmb. ndax Ada xale bi Fass. biddiwam fa mu toll ci làmb sax moom jëmmam toll fa. tolloogu fa. kon waaw biddiwam dafay dem. moom dafa yor rawaan boo xam ne ngelaw la. taxawul. ngelaw. fu mu romb mbooloo dañ koy bëgg far force la. Ada Fass. waaw bu romboon fii léegi mbooloo bubbee ko topp ko. kon Ada Fass dafa yor rawaan boo xam ne ngelaw la. waaye Serigne Khadim est-ce que du bayre boo xamante ne ni tey topp na ko sonal na ko. déedéet biddiw bi la. Ada biddiw bi moo yëg ci làmb. Ada ngelawam rawaanam ngelaw la. waaye dafa am tabion yoo xam ne dañuy naanee ci ndox. waaw. mu am xuddaan yoo xam ne dañuy naanee ci ndox. waaw. soo leen di wëgg da nga leen di wëgg ci ndox. wala ngeen di jox leen meew wala soow. moo tax buy bëri damay gis ay biri dal. waaw. Ada Fass dafa donn ay rawaan. yoo xam ne ci maamam bu góor la ko jëlee. Ada Fass seen digg kër dafa amoon ay tuur xambu. mu ngi may yaakaar dégg naa lébu la. bu fekkee li may wax amul moom na génn. dëgg la Serigne Khadim Ada Fass lébu la. Ada Fass. waaw. maamam bu góor sëriñ la kon woon. sax yaakaar naa tey doon na ci wax. dégg nga may wax. da nga may déglu bu baax Ada Fass. waaw. maamam bu góor kilifa la woon. allahu akbar. Ada Fass ñi si ginnaawam. ñu si bëri ay mbokkam. bu muy juddoo. waaw. mu ngi may dégg ay ñaankat lañ. moom Ada Fass. waaw. allahu akbar. yaa may dégg. maa ngi dégg te baax maamam yi góor yi. dañ doon liggéey ci wàllu ceddo. moo tax muy bàkkoo di naan man ceddo laa. waaw. kon Ada Fass. allah. dañ ñaan. allahu laa ilaha illa huwa wahdahu laa sharika lahu. ashhadu anna muhammad rasulullah. Ada Fass dafa am rawaanu julit am rawaanu yéeféer. allahu akbar moo tax mu ne man lépp lu làmb laaj dama koy def. force la. rek Ada Fass musul làmb du jot te du tuur deret su ko defee day ñàkk làmb ji. allahu akbar. moo tax Ada Fass làmbam safara la. kuy bëreeg moom da ngay ñeme tuur deret parce que ci fi mu làqu la samp ceddo la yor. waaye ci ginnaaw ndox mi daa samp ci ndox mi ci île ba mu nekk ci ñu koy wooye Ada Sangomar waaye Ada Fass li mu samp ci ndox mi la nekk. moo tax saa buy bëree te leen li ma leen wax de di ngeen gis mu jël gaal dem. day dem géej. fa muy dem sampam moo fa nekk. man lu garaaw laa lay wax bu ngeen bëggee ma tojal leen Ada Fass léegi. fii ay borom daay. mun doo ay wax borom réew mi borom Yoff borom Wakaam. yéen may dégg. Saalum bi. dégg may dégg. waaw. Ada Fass lan moo koy xiir ci soirée yi lan moo koy xiir ci ay jafe-jafe rabu ceddo bi la. fu bëri mbooloo rek lay dem. ceddo bi moo koy xiir ci loolu. allahu akbar. Ada Fass dafa ànd ak rabu ceddo. doonut lu muy tey. da koy def rawaan bi da koy def loo muy naan. kon rawaan bi ceddo la. Ada Fass da ko donn ci ay maamam. Ada Fass dafa am ci côté maam yoo xamante ni ci wàllu zulmaani ya lañ doon liggéey. waaw. moo tax seen tuur jaan la. la ilaha illallah. barke alxuraanu karim. moom Ada Fass. seen tuur bi jaan la boobu ceddo la day mandi sàngara. la ilaha illallah. yaa may dégg baax. mbokk yéen a ngi dégg. Ada Fass. waaw. seet bi ma leen di seetal ñii bu dëkk bi génnee nii day yëngu Ada Fass lu tax muy wékkoo perkaal bu weex bi. sag làmb. da koy gàlloo rek. waaw rawaanu jullit bi moo tax. allahu akbar. dafa am fu ñuul am fu weex.
Ada. Waaw. dafa am fu ñuul côté bi dafa ñuul côté bi dafa weex moo waral Ada Fass di langoo li nga xamante ni moom mooy balikaan bu weex bi. Sëriñ Xaadim bu njëkkaan sénégalais yi xamuñu la woon. waaw. boo masaan di génn wax day leer. waaw. dañuy saaga ci ay commentaire lépp la ñuy def. léegi nag fa ma toll nii. da ngay génn. gars yi di naan Sëriñ Xaadim borom réew mi. li muy wax dafa leer maanaam que ni dëgg. ñibbi na këram. dëgg moo mënu fen ñibbi na këram Sëriñ Xaadim. dafay leer dëgg ñibbi na këram xam nga muñ la rek boo commencé. ñi dinañ bañ ñi d'accord. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu njëkk a woote sax ñëpp nanguwuñu woon. waaw kay moo tax nag jamono jii may wax ak yow. damaa topp lamb yi depuis lamb yi ba léegi nii. boo xoolee vidéo sëñ Xaadim borom réew mi lépp lu mu la wax ci lamb yi gis nga ko n'est-ce pas. kon nit ñi di ma déglu ak ñi may suivre. ñoom xam nañ lu ñuy dégg ci lamb.